bu baax a baax bu dee ñoom xam nga bu dee Sonko rek lañ tooñ Sonko moom chaque jour ñu ngi koy tooñ ñu ngi koy saaga waaye gisoo kenn kum ci porte plainte wala kenn kum ci sonal moom jëmmam la mën naa baale ndax moom lañuy saaga bu dégg ba ci xanaa kay ñu ànd ak moom ñooy sonn rek bu dee Bassirou Diomaye Faye tamit naka noonu voilà ñoom dañ leen a dégg réew mi ni leen aywa teg leen réew mi ci code yu leer nañ ñu ngi ci loolu noonu waaye da nga gis ay nit ñoo xam dañuy génn fii naan voilà ñoom dañoo war a baale dañoo war a jéggale ñoom bu ñuy baale wala ñuy jéggale ñan la ñuy baale ak jéggale fii kay ku nekk ci ak njub bu leer nañ amul benn problème xoolal fii misaalum fii mooy misaalum fële rek gis nga fële tamit amul baale de ku fa jël yëfi jàmm wala bala ngaa dem ca këru ajana ga dana leer de bu fekkee dañ lay naq ca géeji sawara yaat da nga fa dem raxas ñu raxasi la nga door a génn dem ko yombul de fii noonu la demee tamit waa ay njiit yu jub boo leen amee faaw ñu teg lépp ci yoon ndax sénégalais yi ci boppam ñoo soxla loolu noonu te bu baal dee am sénégalais yooyu baale ñoom amuñu lu ñuy baale ñoom yoruñu lu ñuy baale ay faqiir lañ voilà comme yéen a fi nekkoon rek voilà di dajale alal askan bi wala di def li leen neex jàppoon ne loolu luy continuer yàlla ne leen xaar leen dana leen indi ay nit yoo xam ne nii dinañ jub de danañ jubbanti bu boobaa nag da nga gis ay nit ñoo xam dañ génn naan waa ñii dañoo war a baale ñii dañoo war a jéggale ñii bu ñuy baale wala ñuy jéggale ñan la ñuy baale wu jéggale ñun sénégalais yi ñun ñooy jéggale ñooy baale te ñun dañoo yor loo xam ne ñoo ko bokk ci mënuñu koo séddoo kenn ku nekk na yem fa mu war a yem jàmm ni ñooy voilà kon yaakaar naa ne Macky yu fay génn di wax voilà ñii nañ baale nañ jéggale ñii amuñu lu ñuy baale wala lu ñuy jéggale man de loolu laa ko gisee man parce que ñii dañ leen dénk réew mi ñoom yoruñu dara ay faqiir leen dañoo bëgg sénégalais yi tegu ci yoon kenn ku nekk jot sa wàll kenn bañ a ëpp doole sa morom kenn ku nekk di bañ a jaay sa morom doole suuf soo mën a nangu ko voilà koo mën a nax ko loolu dañoo bëgg mu jeex ci Sénégal te ci loolu lañ nekk guddi ak bëccëg moo tax billahi da ngeen sonn ndax ñi yàlla leen fi teg te xam naa dinañ fi yàgg lool te sénégalais yooyu yi ngeen di wax noonu sénégalais yi ànd ak ñoom ci lii ñuy def buñ ci ànd woon ak ñoom kan du agsi duñu agsi fii la nouvelle génération dañoo sens mënu leen a waxal ba duñu génn ñoom wax li nga xam ne moo xew voilà kan ngeen xam ne lii nekkoon na li nga xam ne ni moom lañ leen fi doon indi fii ci 94 Walfu Sénégal xam naa ne moom li leen di noppal te li nga xam ne moo li seen jàmm mooy toogaal leen ci seen roq yooyu noonu ñi moom ku dóor ci ñoom ku nekk la nouvelle génération danañ génn ndax yaakaar naa ne fi mu toll nii moom lépp a yomb léegi moyen de communication yeeg moyen information yeeg ku fi wax dara loo xam ne nit ñi dafa xel lañ am léegi voilà kenn duñu yàqal suñu ñii voilà am na régime yi fi amoon am na ñu meloon nii ñu fi ne mais amuñu chance mais ñii la yàlla dogal ñu dajeeg askan wu yeew ñu am chance dañ leen di jàppale de dañ leen bàyyi saa su nekk yéen xam nga lu leen neex Sénégal di wéy di metti Sénégalais lambda yi di wéy di sonn ku ci sa papa feebar wala sa yaay wala boo feebaree doo am loo fajoo boo demee ci hôpital doo gis dara amul doom yu lay du dara waaw te loolu yëpp rek ay nit ñu jubadi nekk ci réew mi di def lu leen neex loolu jeex na ak régime bii xanaa beneen régime ñëw te xam naa beneen régime bay ñëw am na ci ñu baree bari fii ci Sénégal duñ ko fekkee day fekk ñu faatu bu yàgg wala ñu doon ay màggat yoo xam ne bant la ñuy doxee àdduna jërul dara voilà mais nañuy waxante ay dëgg 94 Walfu Sénégal lii la leen indi